lundi 2 novembre 2020 fii ci Feeling Dakar daleen ak jàmm mbokk internet yi tey nag li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall gannaaw ba moo tabbee Idrissa Seck ak Aïssata Tall Sall dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 waajtaayu combat am boobule ak Bombardier dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moo di Viviane ak vidéo boo xamante ni daal dina koy def buñ fa jógee wax ci ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck ak soirée de retrouvailles bi nga xamante ne nii war na ko tëgg dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté nga xamante jamono ji ba tey mu ngi prison waaye nag dafa daal di feebar bu metti del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar. bokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar dal leen ak jàmm comme ni leen ko annoncé woon ci bopp xibaar bi rek dañ koy daal di tàmbale ak ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall moom nag ni ki démb la daal di génne liste bi nga xamante ni moo di gouvernement bu bees bi nga xamante ni sax 33 ministres ñoom ñoo ko daal di composé ba tax na sax moom daal dina tabb ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck mu nekk li nga xamante ni nii moom moo di président bu conseil économique social et environnemental li nga xamante ni nag daal dina jur coow lu rëy ndax nag loolu dafa daal di surprendre nit ñi ndax nag xalaatuñu woon ni ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck dina dem di ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall waaye nag yéenekaay bi di l'Observateur mel na ni nag mbir moomu dara bett ko ci ndax nag daal dina dévoiler li nga xamante ni moom moo di dëgg-dëgg raison yi tax nga ñu daal di nommé ki nga xamante ni moo di Idrissa Seck la nga xamante ni moo di poste boobule tax na bu ñëw sukkandikoo ci yéenekaay bi di l'Observateur lu mu daal di xam ne rek moom moo di Idrissa Seck dafa daal di nangu poste boobu rek ginnaaw ba nga xamante ni ñoom ñaar dañoo daal di def ab deal ba nga xamante ne ni moom Macky Sall da koy soutenir ci li nga xamante ni moom moo di prochaine élection présidentielle yi ñu dëgmal mu nga xamante ni ñu ngi ko war a amal en 2024 ngir daal di contrer ñi nga xamante ni ñoom ñoo di futur candidat yi nga xamante ni moom moo di Sonko ak Karim Wade journal bi nag loolu daal di indiqué ni que ñoom ñaar dañuy daal di teg deal ba tax na sax li nga xamante ni moom moo di seen ay collaboration dafa daal di commencé rek ni ki lendemain bu élection présidentielle bi ñu génnoon ci loolu la ñu daal di commencé di togg li ñuy togg ba ci démb nag ñu daal di tabb ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck ci li nga xamante ni moom moo di président bu conseil économique social et environnemental boobule. tey sax dañuy desandi ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall ak tabb yi nga xamante ni mu ngi koy tabb ay ministre ba tax na sax daal dina tabb ki nga xamante ni moom moo di Aïssata Tall Sall li nga xamante ne ni moom moo di ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur moom nag Macky Sall daal dina nommé loolu ki nga xamante ni moom moo di Aïssata Tall Sall moom nag Aïssata Tall Sall moom moo nekkoon ancienne envoyé spécial bu président de la République Macky Sall ba noppi daal di nekk présidente bu mouvement politique bi di Oser l'avenir moom nag Aïssata Tall Sall daal dina ñëw rek daal di nekk li nga xamante ni moo di ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. bu ñu noppee ci loolu nag dañuy daal di wax ci li nga xamante ni moo ñeel coowal CNG boobule ak ki nga xamante ni moom moo di président Alioune Sarr gannaaw ba nga xamante ni moom nag mandaawam daal dina jeex ba nga xamante ne nii sax war nañ ko remplacer ba tax na sax yéenekaay bi di sunu lamb moom nag daal dina dévoiler li nga xamante ni moom moo di identité bu président bu CNG bu bees boobu la nga xamante ni équipe bi dinañ ko tamit dévoiler li nga xamante ni moo di mercredi prochain ba tax na bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di sunu lamb rek ki nga xamante ni moom moo war a remplacer Alioune Sarr moom nag santam mu ngi nekk Ndiaye moom nag waa jooju Ndiaye la sant waaye nag joxe guñu turam daal dinañu joxe waat yeneen indication rek ni que
waa jooju le moom nekk na amateur bu mag ci li nga xamante ni moo di làmb financièrement nag nekk na nit koo xamante ne ni dafa nekk à l'aise ba noppi nekk DG bu société bu mag bu nekk fii nii ba tax na sax moom mu ngi toll ci ay 50 ans ba noppi bokkul ci li nga xamante ni moo di benn écurie de lutte ba tax na dinañu xaarandi tamit li nga xamante ni moom moo di ay jigéen ci li nga xamante ni moom moo di équipe bu CNG bu bees boobule. ba tax na sax ñoom daal dinañu fësal rek ni que ki nga xamante ni moo di Isabelle Sambou nekk na élément boo nga xamante ne ni dina mën a diriger li nga xamante ni moom moo di lutte olympique bi. dañuy wax nag ci sport lamb ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye numéro 2 moom Balla Gaye 2 mu ngi en plein préparation ci li nga xamante ni moom moo di combat boobule ci digganteem Bombardier nga xamante ni sax moom moo ko daal di daanoon daal di jël couronne bi. revanche boobu nag ki ko daal di taxawal rek moom moo di Gaston Mbengue ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 nag daal dina commencé li nga xamante ni moom moo di entraînement yi ndax nag daal dina publier ay photo yu nga xamante ni mu ngi fi nga xamante ni moo di ci salle de musculation yi ngir daal di defar li nga xamante ni moom moo di yaramam ngir keroogee rek mu daal di def comme nu mu ko daan defee rek daal di jël revanche am ci ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. ñu noppee ci loolu nag daal di wax ci ki nga xamante ni moo di Sidiki Diabaté moom Sidiki Diabaté nag gannaaw ba nga xamante ni nii ay semaine a ngi nii ñu daal di koy teg loxo gannaaw coow li nga xamante ni daal di woon dox ci diggante moom ak gelam boobule di Mamacita moom nag Sidiki Diabaté fan yi nag ay rumeur mu ngi doon daw ci moom comme quoi dafa daal di feebar fi nga xamante ni moo di ca prison ba waaye nag information boobu noonu gannaaw ba nga xamante ni nii daal dina law rek daal di dañ koy confirmer ci li nga xamante ni moo di compte officiel am Sidiki Diabaté l'officiel foofu nag daal di nañ fay confirmer ni que moom Sidiki Diabaté dafa daal di feebar fi nga xamante ni moom moo di ca prison ba tax na nag ci li nga xamante ni moo di message boobu noonu staffam wala famille am ñi nga xamante ni ñoom ñoo publier message boobu rek ñoom dañoo daal di dénoncer li nga xamante ni moo di traitement inhumain bi ñu daal di teg ki nga xamante ni moom moo di Sidiki Diabaté ñoom nag dañ ko daal di traité comme un animal bu ñu sukkandikoo ci post bi nga xamante ni nii ñoom staffam wala famille am daal di nañ koy posté ci compte Sidiki Diabaté moomu le ñoom nag du ñu daal di xam ne rek moom moo di Sidiki Diabaté dafa daal di feebar depuis plusieurs semaines état wam nag dafa daal di garaaw trop ci ñaari fan yi ba tax na sax moom Sidiki Diabaté dafa daal di nekk sous perfusion fi nga xamante ni moom moo di ca prison ba noppi nag ñoom dañoo daal di samp ab laaj rek ni que ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca prison ba ndax ñoom tamit amuñu droit ci li nga xamante ni moom moo di wér-gu-yaram. dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Viviane nag moom gannaaw ba nga xamante ni daal dinañ koy xamee ay look ak style bu bees waaye nag daal dina def benn vidéo bu nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy commenté ñi ni nag daal am na ci ñoo xamante ni nag rafetlu ñu li nga xamante ni moom moo di colinam ci vidéo boobule ba tax na dañ leen di bàyyi rek ak li nga xamante ni moom moo di vidéo boobule. wax nag ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck moom nag ginnaaw ba nga xamante ni moom ak artistes yëpp toog nañ lu mat 8 mois tëgguñu soirée def ñu dara li ko waral nag moom moo nekkoon corona bi waaye nag Wally ci li nga xamante ni moo di page Instagram am daan ci publier benn annonce rek dafay daal di def li nga xamante ni moo di soirée de retrouvailles waaye nag soirée de retrouvailles boobule képp ku ci bëgg ñëw rek da ngay dagg ticket li nga xamante ni moo di 30 000 francs moom nag Wally Seck loolu daal di def mu nekk li nga xamante ni nag am na ci ñoo xamante ni ci ay fansam rafetlu ñu loolu li nga xamante ne ni moo di ticket yu 30 000 yi ndax soirée de retrouvailles la
ba tax na sax moom dina tëgg ci li nga xam te ni moo di benn restaurant boo xam te ni mu ngi fii ci Dakar moom nag Wally loolu la daal di def ci compte Instagram am ba noppi daan leen promettre li nga xam te ni moom moo di une prestation inoubliable. bokk internet suñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu xibaar.